kumba amul ndey ak garga. benn jànq bu ñu doon wax kumba moo fi nekkoon ak wujju yaayam ak doomu baayam. moom nag yaayam dafa teeloon a gaañu. luy liggéey ci kër ga moo ko féete woon. ndaw saa nga ko tiim naan ko billaay gone gi yaa tayel dugub ji ba nga ko tàmbalee boo ji ba tey noppiwul gaawal taali reer. mbaa ngay xalaat cay gi dund lii lépp ndax di sama yaay ji dund. yaay ju ndaw ji mayu ko jàmm. bàyyi kumba nekkal la ko waaju ñàkk fayda ñàkk mën a yor kër. doomi bàyyi kumba amul ndey moom daawul liggéey dara ba dara booloo jeex. menn at aw maral bu méttee métti daanu ci réew. sàmmee jaaxle lool ba am ñu cay xalaat ne bi maral su dakkul sunu gétt yépp dinañu jeeg tàkk. noona ndaw sa dem ci àll ba wutim ndox. doom je xam ngeen ni du ko topp. ndax saa ngay xalaat cay man fu may nar a jëlem ndox tey. ndaw sa di dem ba ci biir àll ba mu fekk fu ndox taawoon mu daldi ni moo lii de ndox la ma ñëw jéem koo ŋàcc lu ma ci amee jël. ndaw sa jël mbàttoom di tànq di def ci ndabam di tànq def ci ndab la ba mu fees. ba ndab la feesee mu ñaan yàlla ndab la yokku benn ñaar ba ci ñetti yoon. ndab la yokku ñetti yoon mu daldi ne ci xel moo ndax lii dinaa ko mën a yenn te awma ku ma dimbali. noona mu jéem mën la yenn ndab la mu daldi jóg taxaw daldi ndooyoo ku ma yenn. mbott ma daldi dott ni ko man dey maa fi nekk te ku ma yenn nga yoole ma. mu ne ko yow jàllal mënoo maa yenn dangaa gàtt. ndaw sa metti nuyu ku ma yenn. garga muy gaynde fekk ko booba mu ngay nelaw mu ni bëret jóg toog loolu dey baatu nit ku nekk ci soxla la xaaral ma ñëw dem seeti.